dafa amoon benn jaam boo xam ne dafa toppoon ci aw nag fës sëf ko sëf nag yi ba mu diis mu war ko ci giir banu Israël la woon ba muy demee ba mu yàgg nag wi ne ko man kat waaye binduñu ma ngir lii ngir ñu di ma sëf ak di ma war dañ maa bind ngir may bay wala ñu di ma rey wala may jur wala may nàmpal waaye binduñu ma woon ngir di ma war am ci saxaaba yi ñu bari ñu fa nekkoon ñu ne yaa subhanallahi baqaratun takallamat subhanallahi nag wuy wax mu ne amantu bi zalika ana wa abubakar wa umar man de gëm naa ko man ak abubakar ak umar gëm nañ loolu moom ak abubakar ak umar dem nañ ba xam ne secret dafa am ñaari nit mën nañoo ànd fii bàyyi ma wax kenn ki dégg li mu wax xam li mu wax xam na mu waxee itam kenn ki du ci xam dara du dégg dara boo ko ne bàyyi mu wax na daf koy wedd du ci gëm dara ndax ci moom bàyyi mu waru la mën a wax mënu la wax ki nga xam ne dana dégg wax ji bàyyi ma bi wax xam ko yàlla xamal ko du am sañ-sañu ne ko kay wax na nangam la wax du ko mën a it expliquer nan la nag wi mën a waxe waaye jàng nañ ci alquran wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum amul lenn lu yàlla bind muy lu mu doon lu dul mu ngi sàbbaal yàlla waaye yéen a dul dégg sàbba gi waaye mu ngi sàbbaal yàlla ba tey ahlul basira yi daañu dégg ni tabax mi di sàbba dégg ni siis yi ñu toog di sàbba dégg ni kaas yi ñu teg di sàbba sàbba googu dañ koy dégg ak seeni nopp na mu yelle waa jooju nga xam ne ci banu Israël la bokk mu jëf jooju ba sans borom war koo jàjji waxloo nag wi mu ne ko binduñu ma woon ngir lii nga xam ne ci fa mu àgg tegginam ak sàmmonteeg xaqi la suñ borom dogal war ci moom war goo xam ne warewu ko ka xamul la mu xam suñ borom def nag wa jàjji ko ci kalaam bu mu dégg du werante mukk ne nag mën naa wax ndax lu suñ borom wax loo nga wax kon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum amul lenn lu mu doon lu dul ne dana sabba googu nag du ñëpp koy dégg borom basira yi koy dégg duñ ko wax ñi nga xam ne dégguñu ko ñoom seen bopp dégg ñu koy dégg ay bind yu tooy la leen di jox yoo xam ne daf leen di dolli ba tax na jaamu yàlla ci boppam anam gi nga xam ne moom la ko sharia tërale diggante julli yu juróom koor aj makka asaka yépp wàccul kenn ñëpp la war waaye am na yeneen i jaamu yàlla yu nekk ci biir yoo xam ne bi jaam bi jëfee jëf yooyu nga xam ne mooy saxal lislaam ci zahir ba noppi mu di ko jëf moo ëpp doole goo xam ne keneen pour ñoom ñi àgg foofu mën nañoo jaamu yàlla junni at te seen genn jaamu ci benn bis rek ëpp ko daraja loolu xam yàlla moo koy may ab jaam waaye sharia bi ñëwee te lii wax joo xam ne baatin la lii wax joo xam ne zahir la lii ñii tax mu wax ko li ci des ñeneen tax mu wax ko ahlu sharia ci seen bopp muy ulamaaw yi dañoo sàkk ay maxraj mooy dañoo fexe ba yaatul ko yaat goo xam ne ñëpp daañu mën a dugg ci biir ñu taxawal li ñuy wax taawil mooy lan mooy wax joo xam ne ji mënuloo koo déggee nii nga am neneen noo ko mën a déggee ba doo weddi wax ji ndax wax ji waxi yàlla la wala waxi yonent bi du dañ mukk lu am la te mënuloo koo déggee nañ ko waxe ki nga xam ne mooy ci toll ci ni ma waxoon sànq ne imaanul ajais maanaam la foi bi charbonnier xam na lu ñu ko wax rek noonu la koy gëmee bu ñu ko waxee loolu rek moom seetul lu jafe ak lu jafewul seetul lu war a mën a am ak lu mënula am ci xel day nangu ki nga xam ne nag moom day xalaat ndax lii mën naa am wala mënula am kooku sàkkal nañ ko ay wàccuwaay yooyu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee jàngale loolu mooy keroog ba mu ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm yonent bi gëm bis bu mujj ba bul jullee tàkkusaan dul ci réewum Banu Qurayza bi saxaaba yi demee jëm ca dëkk boobu ba tàkkusaan jot ñii ne nan julli waxtu wi jot na ñii ne duñ julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na bala noo julli nan àgg ñii daal di julli ñi des bañ a julli dem ba àgg julli bi yonent bi accès li mu njëkk a laaj mooy julli ngeen a ñii ne ko julli nanu mu ne lu tax ngeen julli mu ne ko danoo xam fa nga teg julli ñu xam ne li nga jublu woon ci wax ji mooy
bu kenn ku nekk fas yéene bu takkusaan jotee rek fekk mu agsi kon daanu gaaw googu rek nga ci jublu woon waaye jubluwoo ci woon dara tax waxtu takkusaan jot wala wenn waxtu nu di ko yéexe ñeneen ñi ci des ne julliwunu mu ne leen lu tax julliwu leen mu ne da nga ne woon kenn ku gëm yàlla ak yonent bi bis bu mujj bi bu mu julli te agsiwul fii nun nag gëm nunu yàlla ak yonent bi moo tax julliwunu amu ci kenn ku mu ne juum nga wala wax nga dëgg dafa wane ne nit ñi ay xel la ñu am yu wuute kenn ku ci nekk la dal sa xel loolu moo tax ulamaaw yi ne lil wujudi xamsu maratiba maanaam existence dara lu am na juróomi martaba yoo xam ne juróomi taawilin la woo xam ne wenn taawilin boo ko ci jox duñ ne la weddi nga waxi yàlla wala weddi nga waxi yonent mooy bu nekk bi mooy al wujudul xaqiqiyu wala al wujudul xaariji wala al zahiri mooy lu am goo xam ne muy butéel bi amee mun ma wóoram nga mën cee teg sa loxo mën a naan ndox mi di ko gis mën koo làmb daj ko loolu mooy al wujudul xaqiqiyu lépp lu yàlla wax nga jox ko al wujudul xaqiqi wala yonent bi wax ko nga ne lii lu amee nii la bokk nga ci ñi ko dëggal wala al wujudul xissi yu mooy lan mooy li am te am gi amul lu dul ci sa biiru yëg na nga koy yëgee rek ni ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba muy julli takkusaan ñu won ko àjjana ca xiblaam maanaam ci kanamam ci yaatuwaayu muur ba mu ne mu gis ci àjjana ba waaxu wuti ko jéggi ñaari jéego tàllal loxoom bëgg cee wat benn doom mu ne boo toon benn doom ca meññet moom bu ko joxee waa Madina ñëpp daañu ca mandi te dootuñu maraat ci nga meññetum àjjana moomu biru nekkook àjjana googu mu nekk di présenté ci yaatuwaayu miir bi ci yëgub yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la nekk waaye ñi toppoon ci moom di julli gisuñu ko loolu mooy al wujudul hissi yu al wujudul xayaali yu mooy ñi nga xam ne gisoon nga dara wala xam nga ko wax nañ la ko ba nga xam ko wala nga jàng ko ba xam ko nga delloosi ko ci sa xayaal maanaam ci sa jeneer di ko gis sa imagination loolu ni nga koy gisee mu am ni ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bu mu ne mu mel ne yonent yàlla Yunus bi ko jën wi wannee ba gëq ko mu tëdd ci xeru géej bi suñu borom saxal garabu naaje mu ñuur ko bi nga xamee ne nokkiliku na ba jóg mu ngi sol abaaye bu wert di sabbal suñu borom xur yi ak montagne yi ak garab yi di ko tontu suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus maa ngi lay wuyu yow Yunus yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mu ngi mel ne maa ngi janloog moom te loolu ba muy xew yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaajagul di ñëw adduna teg na ci ay téeméeri at soog a ñëw adduna waaye xam gi mu ko xam daf ko delloos ci xelam ba mu dikk ci imagination loolu mooy al wujudul xayaal yi lépp lu yàlla wax wala yonent bi nga taawile ko noonu duñ la teg ku weddi kooku mooy al wujudul xayaal yi al wujudul maanawi yi mooy amuk maanaa ni ki tey boo téye woon sa loxo ñëpp nga ne li ma téye ci sama loxo moo ëpp bâtiment bi ñu seet li nga téye muy péri jamaa yoo xam ne buñ ko xiyaasoon jaay ko daañ ci mën a tabax lu mat bâtiment bi nangami yoon kooku mooy al wujudul maanawi am boo xam ne ci maanaa la bu ñu seetee li nga téye maanaa la ëpp tabax bi waaye ëpp ko ci réyaay kooku ba tey taawil la boo xam ne bu ñu nangu la al wujudu shabahi mooy amuk nuru kooku itam bokk na ci mu awalaat yi nga xam ne nangu nañ ko nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñi woon yemal xiyaam daañu wommat dee mu nekk xarum seereer ñu rendi ko diggante àjjana ak safara ba xam ne ñëpp xam nañ ne kii mooy dee ñu rendi ko dañu ne bu keroogee dee dana nekk xarum seereer ñu wommat ko ba ci diggante àjjana ak safara li ñu tuddee maanaam laaraaf wala maa yi dañ cee werante yu bari ñu ne lu mel ni muy bu gàtt la dañuy tërdee ci kaw mur bi yonent yàlla Yaxya mooy amee paaka bu tol nii ñu ko tëree mu ñëw yuuxu waa safara ba ñu jànloog moom mu ne leen ndax xam ngeen kii ñu ne ko su boofun kooku mooy dee ci lañu jaar moonu indi fii moo tax ñu dugg safara bul woon moom dee kon noo nga adduna du ñëw fu bon fii mu ne waa ajjana ndax xam ngeen kii ñu ne ah kay kooku mooy jëm ji nga xam ne moo sabab suñu texe moonu indi fii kër yi nu nekk kër yu neex yi muy ajjana bu ko defee yonent yàlla Yaxya dal di rendi dee muy xar moom mel ne xarum seereer koo xam ne da nga xalaat ne dee maanaa la moo xam ne du jëm joo xam ne ji mën nañ koo rendi da nga taawile ne bu keroogee li nga xamee ne lu ñu rendi kenn dootu ko gisati mukk noonu la ñuy naagoo ci moom ne lu dul amati la rek dañoo nirale ne dee bu keroogee daañu ko wane goo xam ne daañu ko far ba nga xam ne dootu amati mukk dee dootu xewati loolu mooy al wujudu shabahi nga xam ne ulama yi kon yaatul nañu sharia ba bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee taawil nga xam ne taawil dana tax nit ki l'islam dafa mel ni kon kër gu yaatu goo xam ne dañoo invité ñëpp di leen bernde jaam yëpp xeetu ñam wu ci nekk ngi ci ku nekk ñam waj nga xam ne moo dëppoog sa misage maanaam sa tempérament moo janloog sa moo d'accord ak sa goût sa zawq ñam booba ngay lekk
noonu la lislaam yaatoo ba tax na daraja yi nga xam ne noonu la nit ñi wuutee ëppante daraja rawante wuute noonu la ñu mën a jaare ci yoonu dëgg te lépp di lislaam ndax nee ñu yoon yi jëm ci yàlla ci biir lislaam mu ngi baree ne nooyi bindeef yi noo yi nga xam ne ñoom la bindeef yi di noyyi ndax nit ku nekk am na yoon woo xam ne bu jagloo la woo xam ne wala sama borom jaarale te jaare lu ca keneen donte bokk ngeen lu ngeen di niroo yooyu ci yeneen i jëf yëpp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashira al-anbiya'i umirna an nukallima an-nas ala qadri uqulihim nun mboolem yonent yi suñu borom daf noo sant nu wàcc ba tolleek xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom dañu wax ne jàngalekat dafa war a xam lu bari lim xam nag mu tànn ci lu tollook niwoo ki muy jàngal ko mu mën a dugg boppam moo tax yonent yi seeni wax di nekk léeg-léeg maanaam parabole hyperbole yonent bi dañuy wax joo xam ne nit ñi daañ ci mën a jëriñu donte xamuñu faxwal kalaam ji itam ni ki tey ñi wolof di misaale ñu ne la boo jógee ci leer gu metti boo dalee dugg ci néeg bu lëndëm jinne daf lay joxañ mënuñu bu fekkee ne yow nit ki sa niveau àggul ci science ñu mën laa xamal ne la deret ji daw ci yow waxtu woo xamee ne mu ngi daw réaction bi nga xam ne moom lay def ci boo jógee ci lëndëm gu tar dugg ci leeraay gu tar globules rouges yi nga xam ne maanaam pepp yu xonq yi nekk ci deret ji boo xamee ne réaction boobu am na dañuy dee te deewaay boobu ñuy dee dañuy dajaloo nekk ci sa bët mu nekk xonq boo xam ne ñu mën la ko misaal bu ñu ko bëggee misaal dañ lay wan loo xam ne lu reglu la ñu ne la jinne daf lay joxañ kon melo yi ngay xalaatee jinne ak ni jinne mel ak ni mu regloo ak ni nga xam ne noonu la lay lore boo ko xalaatee da nga dal di mën a wattandiku dugg ci néeg bi loolu ñu ne misaal yu bari yu yent yi misaal ci yi ñuy wattandikoo nit ñi ci misaal yu mel noonu lañ leen koy wane ngir mu mën a dugg seen bopp ndax bu fekkoon ne dañoo taxaw ngir bëgg leen koo xamal na mu xewee dëgg-dëgg dana jafe ci ñoom loolu ñu falasifa yi ëppal ko ba dem ba weddi li ñuy wax xasrul ajsaad xasrul ajsaad ba tey mu ngi ci kanam nit dafa am ay tolluwaay yu bari yoo xam ne tolluwaayam la daf cay jaar dund gi muy dund ci àdduna dund gi muy dund ci barsax mooy bu deewee bañ dugal ko ci bàmmeel te yomal xiyaam jotagul saa taxawagul ak bu demee yomal xiyaam dund ga mu fay dund ñetti dund yooyu yëpp ngeen xam ne wuute goo xam ne xel mënu koo xiyaas dund bu ci nekk ruux am na rapport bu muy am ak yaram maanaam nu muy diggaale ak yaram diggaale boo xam ne wuute na ba mu diggaale woon ak moom ca la ko jiitu nga xam ne kon misaal naa ko ay yoon ci conférence li nga xam ne noonu la ruux di def ak yaram bu nit ki nekkee ci biiru ndeyam ak bu juddoo nekk ci àdduna rapport bi muy am ak moom ni muy changé ak buy nelaw nga xam ne beneen rapport lay ruux ak yaram di am nit ki du dee waaye boo ko laalee du ko yëg boo waxee du ko dégg du gis dara xam ne dafa niroog dee te deewul waaye mën nañ koo yee mu dellu si waat nga xam ne kon rapport bi nga xam ne moom la ruux gi am ak yaram ci bu muy nelaw wuti naag bu deewee ba nekk ci biir ci barsax ci biir bàmmeel bu deewee ba nekk ci barsax nga xam ne booba la ak déggam akuk gisam akuk yëgam di gën a rëy ni nga xam ne bi mu nekkee ci biiru ndeyam ba mu dikkee ci àdduna ni mu gën a mën a yëgee nga xam ne dana gis lu mu jub di dégg baat yi di mën a mos dara xam lu mu saf mën a wax soxlaam ni nga xam ne noonu la gën a matee ba mu nekkee ci biiru ndeyam bu nekkee ci barsax noonu la dund googu di gën a matee dund gi mu nekkee woon ci àdduna noonu lay gën a yëgee lu ko dal noonu lay gën a xamee liy xew ci àdduna wala àllaaxira wala feneen fu mu doone nga xam ne bu nekkee ci digg woogu ruux ni muy libéré du bokk ak na mu libéré woon bu mu nekkee ci àdduna nga xam ne ci misaal bu ñu ko dee misaal comme hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ruux yi way texe ñi ñu ngi nekk ci biir joqi ay picc yu wert yoo xam ne ñu ngay far ca àjjana nga xam ne béréb baru ga mën a nekk xéewal gu mu mën a nekke nit ki mu ngi ko yëgee ci biir bàmmeel nga xam ne ci misaal mu mel ne bu fiil boo xam ne fiil boo xam ne bu électricité la dafa samp ca fa ruuga nekk samp ci bàmmeel bi ni nga xamee ne lampe bi bu ñu ko taalee ak usine ba muy jógee nga xam ne fa la leer gi jógee ba ñëw fii nga xam ne fii la muy leerale waaye cosaan la ma nga ca usine ba nga xam ne kon fa ruuga nekk nga xam ne fa la lépp nekk li am solo waaye jëf yi fii la ko doomu aadama bi yëge ci saa béréb bi mu nekk ba saa taxaw nga xam ne lay bu mu sulli woon bàmmeel bi mën nañu fekk nit ki ràpp ba lu mel ne dóoma fay nekk wala yax wala dara dootu fa nekk wala ñu gis ko mu ne ñum bu ñu ko dee domp wala ñu taal ci liñ ci mën a def du ko yëg ndax ruuga nekkul foofa ci place booba mu ci misaal li la koy daal di xamal rek boo nelawoon tey nga xam ne boo nelawoon
mën ngay gis ay xeewal wala ay mbugal wala ay kéemtaan xële tiim di la xool du gis ci yooyu yëpp dara naka noonu ci tiim bàmmeel bi la nga nekk du ca gis dara te yaa ngi nekk ci xéewal yoo xam ne moo gën a màgg lu mel lépp lu xel mën a xalaat wala mbugal yoo xam ne moo gën a màgg lépp lu xel mën a xalaat nga xam ne kon ba sax boobu waxtu bu fi nit ki jógee yomal xiyaam jaam ñi di daje ruu gi dana amati geneen ajuwaay maanaam beneen rapport bu mu amati ak yaram boo xam ne moo gën a dëggu gën a wér gën a kattanu ni mu nekkee woon ci barsàq ni ma waxoon ne bi mu nekkee ci barsàq ni dund joobu gën a dëggu ba mu nekkee ci adduna bu demee itam yomal xiyaam noonu lay gën a dëggu wala mu dem àjjana wala mu dem safara noonu lay gën a dëggoo noonu lay gën a fese noonu lay gën a wére ba mu nekkee ci barsàq loolu ñu ne nit dund yooyu nga xam ne dana ci tox jóge ci gii jëm ci gii ci misaal lu ne dundu barsax wuti na ak dundu adduna yi nga xam ne ay maanaa lañ ko tegoon ci adduna nit ki jëf yi day nekk ay jëm ndax gisub nit ka ca barsax ni muy gën a dëgëre ni muy gën a wóore gisam bi mu doon gisee ci adduna noonu lay jëfe noonu lay gisee jëfam yooyu noonu lay gisee jëfam yooyu ba gis jëmm yi ba janloog melo ya ak forme yi nga xam ne moom lay am nit ki waxtu woo xamee ne dee na bu duggee ci bàmmeel dana wax ak moom li bàmmeel di njëkk a wax ak moom buñ ko nee jëyi jëme ci mooy man de maay néeg bi nga xam ne maa ngi fi doon di la nit ba nga juddoo ba tey yaakaaroon nga ne doo dajeeg man tey yaay sama wàll maay néegu lëndëm maay néegu naqar maay néegu tiis maay néegu rëccu maay néegu metit maay néegu teskare bu ko defee jëf yi ci seen bopp ñoo koy yóotu di ko alawtiku yii jëf dañuy nekk melaw jaani ñàngoor yii jëf ne gaynde yii jëf ne safara yii jëf melo woo xam ne amul misaal ci adduna ñu njëkkante ko ñoom jëpp di ko xëccoo jëf yooyu ma dafa leen di tàmbalee gis ña ngi koy gàttandoo ca ba ñuy rocci ruu gi nee ñu doomu aadama waxtu wu tolloo ci sukuraat ba tànk mi ngi tàmbalee sedd dana mar woo xam ne buñ ko wëggi woon géej yépp du màndi bu keroogee ci naan rek la xelam di nekk ñaari seytaane ñooy ñëw yor ndabi ndox yu sedd kii amee melow ndeyam kii amee melow baayam ku ci nekk di ko digtal waxal lii kii naan ko waxal lii kii naan ko neel dee naa ci diine yahood kii naan ko neel dee naa ci diine nasaraan ndax mooy diine yi gën ci diine fekkee ne ko yàlla yërëm la malaayika yërmande wàcc seytaan yee daw fekkee ne nag du kooka mu wuyu kenn ca ñooñale ne ni jamono boobu ni ñu misaale dee ñetti misaal yoo xam ne amu ci benn bu xel mën a xalaat ci mettim ruuxu ku texewul bu ko sidnaa ji buru gisoon xam ba noppi wextanu dee nee ñu bi nga xamee ne yonent yàlla isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee am na jëm ju ko mas ne ñi ngay dekkal de ba ñu deewee dafa yàggul waaye moon la bàmmeel bu ma xam boo xam ne doomu yonent yàlla nooxin la woon niñ ma ko tegtalee nga dekkal ko ba mu ko dekkalee ba mu dundee ba mu jógee waaja ba muy dee xale la woon waaye bi dekkee bi mu jàlloo moom dafa béjjaaw mu ne ko waaye lu la béjjaaloo mu ne ko dama déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw mu ne ko yow de xanaa yàgg nga fi mu ne ko man de nangami junni at am naa ko fi mu ne ko na deemel mu ne ko seedeel na ba ma fi tëddee ba tey jii de wextanu dee dañagul ci man wextanu dee woowu raglu malaayika yooyu ñaawaayu jëf yi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëf yi moy la wala jëf yi rafetul la mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy gàttandu doomu aadama ci waxtu rocci ruu te duggagul ci bàmmeel doy na di xalaat fu nit ki toll te fii ci àdduna kat la nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu le ndax jëf yu rafet ya bu ko waaji dee gis mooy dàq àjjana day yàkkam ci sax ruu gi bañ a génn ndax mu bañ a tàggoog jëf yooyu muy jàkkaar lool ndax rafetaay bi ñu rafet ak xeet yu neex yi mu xet
yi muy xeeñ ak bànneex bi ak seddaay bi muy sedd te maram woowu dañ ngir xet gi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu jëfam yu rafet yooyu mu jëfoon nga xam ne diggante boobu yenn secret ngi fi yoo xam ne ku dul suñu borom xamu ko jaam bi ci jaar sax du ko mën a misaalati suñu borom bari na ay secret yu nëbbu yoo xam ne def na ko ci biir jaam ñi te fu ñu toll ñu ngi rombanteeg ñoom yi ci des nekk ci seen biir ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li mu jëf lépp bind nañ ko ca waaye xijaab maanaam kiiraay yi ko yiir tax na du ko mën a jàng bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu keroogee bis boobee lay jànloog téere bi ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis secret yooyu mooy attache yi ko taqaleeg suuf yi ko taqaleeg adduna ndax adduna madde la maanaam matière matériel nag ak esprit dañoo féewoo maanaam li ñuy wax antagoniste lañu ndax ruu ci boppam ak jëmm ñaar ñu féewoo lañu fekk na waxtu bi daf ko dul mat waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar-ruuhul xayawaan yi li ñuy wax jismun latifun yaxya bihi alxayawaanu mu di suufal vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finesse am mën naa am rapport ak dëgg-dëggi ruu nga xam ne mooy esprit te woyof boobu mu woyof itam teewul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci waasitam maanaam ci moyen wu ruu boobu nga xam ne mooy ruu dund nga xam lépp luy dund am na ko waaye ruu mu nga dëkk ci malakoot ci alamul malakoot la bokk malakoot mooy royaume spirituel de Dieu maanaam nguur ruu suñu borom nguur gi nga xam ne loo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom ruu ca loole la jóge ñu ngi ko bind ci li ñu bindee malaaka nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte man te du tële teewandoo fu yaatu fu bari bokk na ci ay meloom yoo xam ne ña ko xam sañu ñu ko wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko yahud yi dee laaj ruu moomu nag dafa xamoon boroomam bëgg boroomam namm ci boroomam ba ko suñu borom bindee te tàbbale bu ko ci yaram mooy yow ma alastu bi rabbikum ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax du ma seen boroom ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boroomam ñoom ñëpp ne ko ah kay bale yaay suñu boroom ca gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu jaam yëpp wuyu topp ci bu gannaawam yéefar yi wuyu te sañu ñu ko bañ képp koo xam ne boo fi ñëwee da nga gëm wuyu ci sa coobare ak bànneex ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ne bale ñii day way dëggal lañu waaye danaa leen nattu indi leen ci àdduna fabru dugal ko ci yaram mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt amul palanteer bu jant fenkee doo gis leer gi du mën a agsi bu sooyee doo ko xam ruu mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram lii dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram mooy tawatam nga xam ne ruu kon bi mu duggee ci biir yaram dafa tawat kon doomu aadama yëpp ci kaw suuf di ay malade adduna di hôpital yonent yi ñëw di médecins yi nga xam ne ñoo war a faj jaam ñi dal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo muy seeni ordonnance faj leen ba ñu wér ruu lan moo di wéram mooy mu delluwaat ca melowoon ci cosaan bu ko defee bu sellee ba nga xam ne amul benn tâche amul benn gàkk mu mën a dellu ci boromam mën a bànneexu ci leeri boromam mooy ajjanaam mën a dugg ajjana bu fekkee ne jaam bi nag mooy yu bari ci àdduna waxtu mooyee muy benn gàkk ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus waxtu woo xamee nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps maanaam daal mu ngi dimbali ruux gi ci li nga xam ne day naqaral jëmm ji mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam woyof deretam woyof xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di faral a wéet di xool lu ko yàlla xoolloo rek tur yàlla sax ci gémmiñam roo day gën a dund ni garab gu ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna roo yi nag bi ñëwee ci àdduna bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu
ñooñ ñooy awliyaaw yi ak akabirul ulama yi ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ru gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér tax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon moo di ak muccam bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul suñu borom dana ko muril kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna nga xam daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi mooy baat yi muy dégg yi bëgg-bëgg yi muy bëgg soxla yi muy dox yi muy diggaaleel mébét yi muy am nooflaay yi muy noppalu nelaw yi lekk gi naan gi bànneexu bi muy bànneexu nga xam ne yooyu yëpp day gën a dundal yaram li te yaram bi day gën a tëj kasoo roox gi nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari unsur yooyu maanaam ñaari jaambur yooyu te mooy yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux gi dana delluwaat ba nga xam ne dana jege na meloon ba muy ñëw àdduna loolu moo tax awliyaaw yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu wéetee di tudd yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko génne seen xel ci àdduna déggatuñu dara lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna malako day ubbiku ci seen kanam ñu janloog ruuxi yonent yi janloog malaayika yi janloog àjjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def loolu mooy istidaat bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi ku si jëf juboon jaar ci yoon da nga ko jéggi gu jàppandi gu neex gu yomb gu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat lu dëng lay doon ci yow waxtu woo daanoo fekk na yaa ngi tiim safara ci safara rek ngay daanu kon bu ñu ne siraat mooy jëfi jaam ñi jëf bari na fu muy walloo doomu aadama waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi nga xam ne léegi gisatul dara ci adduna amatul ateb adduna bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika mi ak fi mu nekk ci barsax te jëf yi di ko jëkkante su dekkee ba war a jéggi siraat ñu war a peese ay jëfam ku ñuy wax nu Mardawis nee na Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp ñi njëkk ba ci ñu mujj ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb ñoom ñëpp ñu taxaw jonn seen nagi bët yi buqiku janloog asamaan rek ñuy xaar atteem suñ borom booba dana wàcce aras jëm kursiyu ci biir ay niir yaatu yu lëndëm ànd ak juróom-ñaar fukki junniy malaayika ga aras ba kursiyu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu abdullah ibnu omar nee na ci aaya jël ci borom bi wax hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min alghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa illa turji'u al-umuru néguñu lu dul yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir ànd ak malaayika yi bu keroogee ñu àtte jaam ñi mu ne maanaam waxtu wi suñu borom di wàcc digganteem ak mbindeef yi juróom-ñaar fukki junniy kiiraay moo ciy dox am na kiiraay yi leer ak kiiraay yi lëndëm ak yu kiiraay yi ndox ne ndox moomu dana sab goo xam ne xoli nit ñi day xolli ko di wadd ndax tiisaay ak xumbaay geek raglu gi ak métit bi gis boobu nga xam ne doomu aadama bu séenee mbokkam daw ndax ne xëy na bokk giñ bokkoon nekk ci àdduna amel na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fay ci moom te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb nga ko la nga amoon ci lu bon naw nga ko ba mu jaaxal la doo bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñuy fab bàkkaaru kenn di la jox boo alquran nee na boo séenee sa mbokk daw boo séenee sa ndey daw boo séenee sa baay daw boo séenee sa soxna daw boo séenee sa doom daw nee na kenn ku nekk am nga lu la doy gis boobule da ngay gis nit ñi mel nañu màndi ndax taru mbugal ga rek te màndi wuñu de ne keroog gis boobu la yéefar ba naan ay nga la man ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi aka neexoon diw ma bañoon koo def xarit di ànd ak mu ba mu yóbbaale ma ci bon bon yi nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di wuccax ndax réccu rek te boo fekk na mu wéy
loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañuy neew de waaye wallaay bu ñu deewee daañu yeewu keroog bis bi suñu borom sampee balance yi di atte seen jëf yi keroog sëñ Tuubaa nee na wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma bu keroogee bàyyi ma bi amoon béjjën mbëkk bi amul woon béjjën suñu borom dana atte seen diggante dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon béjjën yëkkee amee woon mu wekki ko saxal ki amul woon béjjën mbëkk ki amoon béjjën yi nam ko mbëkkee woon ba noppi ñu soog leen di def ngelaw jëri leen ñu naaw nga xamuñu bàkkaar ngir maanu suñu borom rek nee na keroog bis boobu day daañu xisaab doomu aadama ci lu demee ne xitmiir wala naqiir wala fatil ñooñ ñi ngi demee ni ki boo xoolee tàndarma der wu weex woowu nekk diggante ñam bi ak xoox bi ku ko fabal nit te baalu le ko nga jëlal ko ci lu dul seddu xolam bu keroogee daañu ko xiyaas nga delloo ko benn ñu fab ci sa tuyaaba lu tolloog loolu jox ko wala ñu fab amuloo benn desewoo benn tuyaaba ñu fab ci bàkkaaram lu tolloog loolu teg la ko naqiir mooy saal bi bu dëgër bi ci boppam fatil mooy boo tojee saal boobu la ca biir te weex te xale yi di ko bàyyi ba mu sax ba nooy ñu di ko toj di ko lekk doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal yàlla ak noonu yàlla yi ba dee ñu dellu ko dekkal ba muy ñetti yoon bu yemal xiyaamee feeg amee na bor buñ ko baalu du dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp te fayul bor boobu leen mu nekkoon àdduna moom kër gu romb rek la nan ko def kër gu romb moom dong nga ñu tax a mucc nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga dëkk ak li nga dawal ci sa bàmmeel lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko keneen a koy moom kon nag dajaleel keneen dara jaru ko nee na perte foofu la mën a yem mu ne nag gis nga kon tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu ree na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat bu yàgg mu ne ndax ki gën a mucc ci nit ñi ci tiit yooyu la mooy ki koy gën a xalaat te di ci gën a def xelam nee na yàlla du boole mukk ñaari tiit ci jaam tiitum àddina ak mu àllaaxira képp koo xam ne sa xol dalul ndax ragal yàlla di xalaat ëllëg yomal xiyaam suñu borom dana la def nga bokk ci ña gën a ñàkk tiit ña gën a tedd xol ña gën a dal xel yàlla dina la ca boole mu ne nag ragal gi lay musal du genn ragal lu dul ragal gi nga ragal yàlla ba mu dox sa digg ak mooy ragal gi nga ragal yàlla ba mu xiir la ci topp ko jaam ñi nag mu wute lañu keroog bis ba li muy tiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la amri la hiya ahwanu ala al mumini min adaayi salaatin maktuba giñ na ci dundam ne tiiti bis penc ba jéggi siraat taxawaay bu yàgg ba balaa sañuy peesee jëf yi ak loolu lépp jaam bi nga xam ne ak ngëmam àgg na ca suñu borom dana ko woyefal ci moom ba nga xam ne julli ñaari rakka wala ñett wala ñeent ko gën a diis ci moom yàlla na ci suñu borom boole ndax suñu borom sàkk na jaam ñi nga xam ne seen leeru ngëm dana tax bu ñuy jéggi siraat safara wiñ tiim dañuy yàkkamti mu jàll naan ko yow aji gëm ji gaawal ndax yaa ngi ma sa leeru xar kanam gee ngi fay sama safara wi mu ni bokk na ci yi mën a dimbali nit ci àdduna ji nu nekk delloo sa xel di xalam di xalaat tolluwaay yooyu ak jaar-jaar yi nga xam ne yépp faaw nga jaar di xalaat dee xalaat jeexu àdduna ak ni mu ñàkk solo te bañ a bàyyi sa xol mu lab ci àdduna ngir bari ay mébét ak bari bëgg-bëgg foo toll muy sa lépp nga wéy ci rek mébét yi dul jeex mu ni sellal say jëflante sellal itam say jëflante ak doomu aadama yi bokk na ci li lay musal ëllëg fuglu yàlla mooy di teewlu màggam gi foo toll jëf jooy jëf nga teewlu ca ne bu teewee dina tiim na ngay jëfe ka nga gën a ragal tere la ko ni ngay wattandikoo jëf jooju ak jëf ju baax ji ngay def ka nga gën a yaakaar gën koo gëm gën koo fullaal digal la ko na nga koy defe waxtu wu ne ngay teewlu suñu borom ni muy jàkkaarloog yow sa dara ump ko ci lépp looy jëf ak lépp looy wax ngay rus fépp fu mu la tere
ngay jéggi sa jéego yi di ca jëm fépp fu mu bañ nga ne fa ngay rus ñu di la fa fekk malaaka yi di la fa fekk fépp fu mu bëgg nga ne fa ngay fexe ba mu di la fa fekk muraqaba googu bu yàggee mooy indi mushahada mooy waral suñu borom ñori kiiraay yi nga xam ne moo dox sa digg kumpa ba lu bari lu ump jaam yi suñu borom di la ko wan ngay jànloog moom kon na nga wattu ñiigal mooy remettre au lendemain bàyyi daal nangam ji naa bàyyi tey ba ëllëg wala naa bàyyi ba noppalu ba beneen yoon jëf yi topp ju mu doon fu mu la fekk fu ci sa xel demee rek digal dal ca ndax sëñ Tuubaa nee na wa anna aksara siyaahim gada fi naari min tasawufin tawallada ña gën a bari ay jooy gën a métti jooy gën a yàggi jooy ëllëg ca safara mooy ñi nga xam ne dañoo sàgganoon di leem rek di leem te duñu takk kon na nga gaawantu jëm ci jëf waykat bi nee na fa ma qada ahadun minha lubanatahu wala ntaha arabun illa ila arabi adduna kenn bu ci jeexal say soxla mukk soxla su jeex rek seneen jóg taxaw Sëñ Tuubaa nee na fa inna lid dunya humuman tamna'u min al huda wa hiya la tanqati'u adduna am na yitte yu bari yoo xam ne day dox diggante nit ak jub te nee na itte yooyu kat du jeex mukk te wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za shawaghil muxtarima dee day betti buy ñëw de te bari na bu mu nekkee teg nit fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub moo doxoon digganteem ak def li mu war a def kon nit ki bëgg a mucc war nay dellu si loolu ci xelam war na di toog ci jataay yi nga xam ne dañuy fàttaliku yàlla di fàttaliku ëllëg ndax loolu day daggi xol day xëcc xol di ko setal bari na bu nit toogee ci jataay boo xam ne waxtu mu fay jóg suñu borom dana far bàkkaar bu mu amoon bépp xolam lëndëm yi ca neewaan yépp dana leer la ca takkoon lépp dana set la mu tàyyee leen lépp ci jëm ci yàlla dana dañ ak cawarte aku bëggeel aku namm yàlla wuutu ko fa rafet na muy yër téere waaraate yi ak di déglu way waaraate yi nga xam ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom ndax ak waar bu jógee ci xol lay dugg waaye bu fekkee ne ci lamiñu ki rek ci ay tuñam la génne ci nopp rek lay yem kon di seet béréb bi yiw yi maanaam béréb yi nga xam ne nit dina ci jële fàttaliku yàlla fàttaliku ëllëg fàttaliku itam sabab yi nga xam ne mooy waral texe fa la koy jële boo defee loolu ci lay jëlee texe gi nga xam ne ak texe di dootu amati mukk gannaawam jublu gi muy jublu ci yàlla wan lépp leneen gannaaw ci loolu la koy mën a jëlee sëñ Tuubaa nee na law kunta tuuqinu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaadi kon la mastaxalta bi dunyan la baqa alaha bi jamikal maala min qaasim wa min daani nee na su fekkonte ne lii ñëw ci sa kanam wóolu nga ko gépp wóolu ci ay tiit ak ci sukuraati ndee boo ko wóolu woon gépp wóolu kon doo soxla woo adduna ji nga xam ne du des mukk da nga fiy jóge te adduna ci boppam day jeex te du yàgg ngay dajale alal rek jële ko fa gën a sori ak fa gën a jege nee na laa tax tarir bi xutaamin anta tatrukuhu lil waarisiina ka ixwaanin wa aqdaani bul waru mukk ci alal ji nga xam ne da nga koy bàyyeeg say dono rek inna alladi yumsiku al amwaala muxtakiran lam yantadir gayra taxsirin wa xirmaani képp koo xam ne day dajale alal di ko bànneexoo di ca bëgg di ko fàttaliku rek di ko xool di wut na mu yokkoo nee na du xaarul dara lu dul yàlla xañ ko rek ci benn mu rey ko wala mbugal du musiba dugg ca yàlla xañ ko kam xaafilin wal manaaya fawqa jumihi law ya'lamul xayba xusnan taaha min laani bari na aji sàggan joo xam ne mu ngi noor ci sàgganam rek fekk dee ngi ko tiim ci kàngum boppam bu fekkoon ne xam na la xew kon dana am tiit dana ko rey war na jaam muy sàmm cër yi ko yàlla dénk yëpp ndax cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo bunt ca safara jàkkaarloo bunt ca àjjana ndax ku mooy safara rek àjjana nga jëm waxtu woo xamee ne cër bi bunt ba mu jàkkaarloo ca safara mooy nga ci cër boobu ca bunt ba mu jàkkaarloo ci safara ngay duggee loolu sëñ Tuubaa wax na ko soxbatu ahlil xayri ànd ak ñoo xam ne ñu dëgg leen di tànn waxoon naa ne xol
dafa pare pour nu ko melal rek mu mele ni mel ne pat boobu ñu mooñ ba mu nooy weex tàll amul weneen melo amul benn forme di nekk rek béréb bi mu nekk la fa ne lam ko wàll neewoon naa béréb bi nit ki ak ñi fi nekkal li fi sax ci suuf ak seen diggaale yi ak xew-xew yi xew ak li jokkale diggante suuf ak asamaan xew-xew yi jógee asamaan di wàcc ci suuf noonu béréb bi mel nga xam ne yooyu yëpp ko melal béréb boobu nag moom rek mooy jëfandiku ci xol waxtu woo xamee ne aji yare aji yeete aji waare aji jubale taxawu fa noonu milieu boobu mel rek noonu la xol ba di mel tax na kon nit ki gannaaw moom milieu lu am solo la ci moom te mooy melal xol bi doomu aadama yi seen bopp ñoo war a fexe ba créer milieu boo xam ne mooy milieu bu mucc mooy milieu bu texe mooy milieu bu njub buñ ko nekkalee ñoom ñëpp ñooy texe bu fekkee ne nag defuñu ko te xol buñ ko neenalee rek seytaane dal di dugg ndax ñaari bunt rek la am bunt bi mooy buntu leeru yàlla bunt bi mooy buntu seytaane waxtu woo xamee ne leeru yàlla duggul ba fees ko rek ndax xol mu ngi mel ne kaas bi faw nga def ci ndox wala jaww air bi dugg ci waxtu wi ci ndox nekku rek jaww a koy fees ndax du toog mukk te dara néewu ci naka noonu xol du toog te dara néewu ci faw bëgg yàlla nekk ci wala bëgg adduna waxoon nañ ne bëgg adduna ak bëgg yàlla ñu ngi mel ne ndox ak safara ni nga xamee ne ndox ak safara duñu mën a bokk ci benn ndab te dara doxul seen diggante bëgg yàlla ba mat sëkk ak bëgg adduna ba mat sëkk duñu noonu la ñu mel duñu mën a bokk mukk ci lenn ndab yàlla ak adduna ñu ngi mel ne penku ak sowu loo gën a dox jëm penku gën a sori sowu loo gën a dox jëm sowu gën a sori penku itam gannaaw noonu la ñu mel nit ki te nu mu mel moo xol bi réew mi mu nekk yi fi xew ak yi fi am yépp nit ki moo ko nuy melal nit ki moo ko nuy melal moo lim fi fekk nit ki war na defar kon béréb bi wala bu fekkee ne mënu koo defar ndax kenn la te ñu ci def ñëpp defaruñ ko muy tànn ña nga xam ne ànd ak ñoom ñoo koy jëriñ te duñ ko lor muy tànn ñooñu farata la ci moom ndax suñu borom wax na ci alquran allazina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatahajjaru fiha ulaika hum jahannam wa sa'at masiran gaañ nga xam ne malaayika yi dañoo faat seeni roo ñu doon nit ñoo xam ne dañoo texee di ndax texee di giñ texee di ñu leen ëpp doole ëpp leen kàttan ëpp leen man ñoo leen bés ba jaarale leen ci yoon wudul yoonu njub ñu ne leen nag yéen lii na mu leen dale ñu ne ñun kat dañu nekkoon nit ñu néew kàttan néew doole ñu yóbbaale ñu ci lii nu nekk ñu ne leen xanaa suufu si yàlla si dafa yaatuwul woon ngeen gàddaay mu ne gaañu ñu kat seenu dëkk mooy safara rek kon képp koo xam ne fi nga nekk mënuloo walbati béréb bi ba jaarale ko ci yoonu jub war ngaa tànnal sa bopp béréb boo xam ne béréb bu njub la nga dem fa bu ko defee nga mucc nee na adduna de kàkkator la rek moo kàkkator ñooyam melo yi dul jeex la am bis bu nekk ak meloom du sax mukk ci wenn melo bu la bégloo tey benn bis naqaral la ëllëg ñetti yoon waxtu woo xamee ne sell na senn saa dana nëx nangami saa waxtu wala reeloo benn yoon dana la jooyloo fukki yoon kon nag adduna du xarit du mbokk ndax amul xarit amul doomu ndey te nit bànneex bu mu mën a am ci adduna lu mu bari bari lu mu texe texe ci adduna lu mu am la ko neex lu mu bari la lu ko nit ñi jaamu bu moomoon lépp lu mu daje lépp lu bëtam tegu moo ko moom itam tawati ndee bu ne yoxos ci moom balay sukaraate ñëw fàtte na bépp bànneex bu mu matoon a jaar lépp fàtte ne ko mel ni ne musul woon a am kon lépp lu mu sonn ci jëm ci yàlla daf cay bëgg rek waxtu wu accès tolloo foofu waaye lépp lu mu jëmoon wala lépp lu mu defoon ci lu dul yàlla waxtu wu tolloo foofu rëccu la dana wex ñikkaani wexe nee na kon ki gën a ñaw ci nit ñi gën a tedd ci nit ñi gën di noobal ci nit ñi mooy ki daw ngir musal diineem ndax nit kat bu nekkoon fii te xam ne alalam ji lu moom dañ koy nangu dana daw ngir bëgg a musal alalam diine nag moo gën a foor alal ndax alal fii rek la yem kon nag lépp lu nit di dawale daw di ko rawale diine ci gën a yell nee na waxtu yoo xam ne gis nga boroom xam-xam mu jëblu trop ci àdduna na nga ko tuumaal ci sa diine lu mu la wax na nga ci am si sàkk bépp koo xam ne àddina ju nëx ma nga fa ju mënu la lijjanti ñu daw ak seen diine ngir mucc loolu tax sëñ Tuubaa ne wa man yusharikum una fi izzin yakun sharikuhum gadan fi zulli képp ku bokk ak ñoom seen teraanga ji fii tey
ëllëg da nga bokk ñoom seen tere seen toroxte ja yowmal qiyaam te àdduna kat li muy naqari tàqalikoog moom fi gën a naqari tàqalikoog àdduna gannaaw yi ma misaaloon nga gis ne nit bu fekkee ne mi ngi dund ci àdduna li mu am lépp fi la ko bàyyi li mu am lépp ci àdduna la ko denc muy ndeyam muy baayam muy alalam muy këram muy fasam muy soxnaam muy sàqam muy léppam li mu am waxtu woo xamee ne ñu ngi koy jëlee fi moom dana ko naqari ruu luy geestu la maanaam a nafsul bahimiya laa jublu luy geestu la ci waxtu wuy génn àdduna buy génn àdduna yéen it ki bëggoon yamu bëggoon daan ko xalaat day dellu si ya ko metti woon jaar-jaareem jaaroon day mel ni film bu jaaraat ci yuuram ngeen ne yuur moom du taxaw mukk feeg nit kee ngi dund bu dee nelaw it mu ngi wëndeelu moom waxtu woo xamee ne toll na ci dee yooyu yëpp mooy dellu siwaat ni nga xamee ne noonu la ruu gi di geestoo béréb bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ndax nit ku bëgg adduna la daawul xalaat yàlla bëggul dara ci yàlla adduna rek la bëgg ni nga xamee ne ku ñu fabal benn dërëm ki ñu fabal ñetti dërëm a ko ëpp naqar ki ñu fabal ñetti dërëm ki ñu fabal fukki dërëm a ko ëpp naqar ki ñu fabal fukki dërëm ki ñu fabal junne ko ëpp naqar ki la gënoon a bari la ci adduna gën laa sopp adduna buy génnee adduna noonu la ruuxam di ëppee tiis ki gënoon a néewle ci adduna ki gënoon a ñàkk aju aj xolam ci adduna noonu la ko gën a néewe ay coono doomu aadama kon am na sas wu rëy ndax adduna amul dara lu mu fekk mu sotti ajjana rek la lépp sottee waaye adduna amul dara lu fi doomu aadama fekk mu sotti kon doomu aadama moo war a sottal lépp lu mu fi jëriñoo ci jamono bu heure bi kon waaw rek ci wàllu kon doomu aadama ni mu jëfee ci adduna ci wàll bi mu war a jox addunaam ak wàll bi mu war a jox boppam maanaam wàll bi mu war a jox àllaxiraam waxoon naa ne nit ki mën na jëfee ci yéeneem ak ci xamam jëfin woo xam ne li muy jëf te mu di ko jëriñ ci adduna ak jaamu yàlla lay nekk ci kaw yéeneem ci kaw ni muy xalaate lépp lu ne ci adduna anam ga mu yeewoo ci suñu borom ba takku ca ak anam gi mu takkoo ci moom na muy ormaale aji bind ji nga xam ne moo bind loolu ak yéene ji muy am ci sellal ci jëriñ mbindeef yi ak mu yéeneem di lambe mboolem képp koo xam ne kii kuy wax laa ilaha illallah nga ci lay àgge ci melo woo xam ne lépp lu mu jëf rek jaamu yàlla lay doon ba ci ay nelawam ba ci ak yeewoom léppam jaamu yàlla lay doon lu tax suñu borom deful dara ci adduna mu sotti ni mu bindee adduna ni mu waxee ne juróom-benni fan bind na asamaan ak suuf ci juróom-benni fan te yàlla nee na innama amru ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun gannaaw yàlla bu namee dara nekk daf naan kun rek loola nekk ci fan yi ci gannaaw barkaati démb ci benn laaj bu ñu laajoon ci conférence booboon ci Ndar ci kun diggante kaaf geeg nuun bi ak luy maanaam ak na mu demee ak luy diggaaleem ak suñu borom ak doomu aadama waaye ci li ma tax a jóg wane ne rek suñu borom lépp lu mu nam day daldi daf koy daldi amal ca nam ko neexee rek lan moo tax kon bu muy bind àdduna diggante suuf ak asamaan yi biddiw yi yëpp mu ne juróom-benni fan juróom-benni fan leer na leen ne du ay fan yi ñuy wàññi waaye nag ay atwaar la maanaam ay étape loolu lépp day tegtale ne àdduna dafay sàkk ay sabab ak aada yu mu jëflanteeg doomu aadama ba nga xam ne lépp lu am balay sotti am na fu mu war a jaar ak sabab lu ak sàkk bu ca war te it du tëb àgg dafay toll ci ay tolluwaay ba àgg ñi nga xam ne ji nga garab gi mu toll ci di ënk ba génn toll ci di màgg ba fa màggam yem mu toll ci di tóor ba di meññ ba ba muy màggat tolluwaay yooyu ñëpp ba ba muy dee ba ba muy ba ba muy daanu yu ñëpp di ay tolluwaay naka noonu nit ki bu juddoo di nàmp di raam ba ba muy toll ci di jóg dox ba ba muy mag am kàttan ba ba muy kàttanam di wàññiku ba ba muy
néew doole ba muy dee mu wane ne adduna lépp lu fi nekk doomu aadama daf ci am wàll wu war a jëfe te it lépp daf ko jaarale ci yoon woo xam ne dafa am tàmbali am jaar-jaar ba egg loolu moom la joxe ne bind na asamaan yi ak suuf yi lépp ci juróom-benni fan noppalu ñaari fan yi doomu aadama lay cax moom lay misaal wan ko ne bu dikkee ci àdduna dafa war a sabab lu léppam yàlla soog ko cay fekk waaye yàlla lottu di bind dara di ci am nangami fan noonu itam gannaaw takkul dara mu sotti ci àdduna li ma waxoon ne roo yi biñ tàbbee ci yaram yi dañoo tawat noonu la jëfe xoli nit ñi noonu la melal ci ak wuute am na yenn ci jëmm yoo xam ne aajowuñu yar maanaam soxlawuñu yar soxlawuñu jàngal mooy yonent yi ak ñeneen ñoo xam ne muuru nañ leen ak lëf te àgguñ ñoom mooy ñi nga xam ne seen ruu tuuti la tawat yenn ci awliya yi Cheikh Abdul Qadir Jilani ci al-Ghunya misaale ne ko ku mel ne Uwaysul Qarani ak ku mel ne Sayyiduna Xadir ñu dul ñooñu da ngaa aajowoo yar bi nag mu ngi tàmbalee fa muy tàmbalee moo jiitu jàng yar moo jiitu jàng Abdullah ibnu Abbas booba xale tuuti la amagul juróom-benni at amagul juróomi at di lekk fu nekk mu teg fa loxoom ci bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kul mimma yalika téye loxoom ñu xam ne loolu ta'dib la maanaam yar kon tàmbali na xaat te xel matagul jàng sax jotagul kon yar moo jiitu loolu lépp yar nag nee ñu ci la texeeg nit ci aju ak texee dim ci lay aju kon yar ñi nga xam ne ñooy njëkk a gàttandu doomu aadama bu ñëwee adduna mooy ndey ak baay ak ñi mu dëkkal ñoo ci jiit ñoom la seen xaq seen dawaar seen war-war ñoo njëkk a taxaw seen war-war a njëkk a taxaw loolu dana wane ne responsabilité wajur ci doomam lu rëy a rëy la ndax dana layoo moom ëllëg lu tax ba ma juddoo tuddee woo ma tur l'islam wu rafet dana layoo moom lu tax yaruloo ma yarul islam bu mat dana layoo moom lu tax teguloo ma ci yoonu jub dana layoo moom lu tax ba ma matee dencloo ma dana layoo moom layoo yu bari yoo xam ne yii lu mu ci sàggan kooka dana ko yey te bu keroogee baale amatul kenn du baal sa morom dara bis boobu nga xam ne ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw loolu moonu wane ne bale amul te keroog ku am sa morom ameel xaq da nga ko jàpp ci moom kon nit ki bu bëggee ay responsabilité mat ci wajuram wala ci doomam na taxaw ci yar ko ndax mujtama bi nu nekk maanaam société bi bu ku nekk yaroon sa doom na nga ko waroon a yare mu yaroo na mu war a yaroo coono yu bari du am te kon kenn ku yaroo diku du am mu ngi tàmbalee ci ndey bu melee na mu war a mel dana jaarale doomam ca waxtu wa nga xamee ne moom dong ak moom kenn ku ko ca fekk dana ko jaarale fu mu ko war a jaarale ba cërub baay agsi ba cërub ki koy yar agsi waaye su fekkee ne xale yi dañ leen a bàyyi ak mbedd mi rek bàyyi leen ak seen bopp ñoom ñooy yar seen bopp waaw te yar gi mu koy yar war na jëmbat ci xolam ndax dañoo wax ne jàngal xaleel mooy jàngal ko ci waxtu ndawam mu mel ne doj nga gas ca mbind du raaf mukk jàngal mag nag mu mel ne bind ci ndox ku ca bind du feeñ day far booy bàyyi bu sa baaraam bi lu mu romb rek mu daal di dajalawaat mel na meloon ñu ne walaw falaqu qalbal muallimi fi siba la ulfiya fihi al ilmu ka naqsh fi xajar bu fekkoon ne xaroon nañu xolu ku ñu xamal ca ba muy ndaw daanu gis ne xam-xam bañ ko joxoon mu mel ne lu ñu gas ci biir moo xam dañ ko bind ci kaw doj maanaam gas ko ca war na jëmbat kon ci xolam ragal yàlla jëmbat ci xolam bëgg dëgg bëgg njub ndax nee ñu keroog yomal xiyaam la ñuy njëkk a teg ci balance bi mooy jikko kon bu jikko rafetee dana diisaay boo xam ne dana mën a tax yeneen jëf yi ñëw it du amati poids bu fekkee ne dafa féewoo ak moom war nañu ko xamal toroxlu bañ a yëkkati boppam ngir dindi rëy ci xolam bu ko defee ragal yàlla dina dugg ndax xam-xam ak jëf ak xalaat mooy indi ragal dana xëcc ragal yàlla
suñu borom nee na alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maa'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifun alwanuha wa min al-jibali jududun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuha kadhalika innama yakhsha allaha min ibadihi al-ulama inna allaha azizun ghafur wane ne ni ma daan waxee di dellu ne dara ci àdduna neenu lu fi ñëw am na secret waral suñu borom bari na yu indi ci àdduna yoo xam ne dafa bëgg jaam ñi waaru ci muy wane ne am na waar yoo xam ne borom xam-xam rek ko mën a dindi ba génne ko ci kaw jëf yi doom suñu borom jëf ci suuf mu wane ne xanaa gisu leen ne suñu borom wàcce na ndox ci asamaan sotti ko ci suuf génne ci biir suuf gàncax génne ci garab génne ci ay meññet yoo xam ne yu wuute la yi meññet neex yi naqari yi wex yi saful dara sàkk ay montagne yu sax ci kaw suuf montagne yooyu buñ ko gasee li nekk ci biir wuute am ci ay garab yi reseñ yoo xam ne doom yu weex tàll lay génne yii doom yu ñuul kukk sàkk ci dundat yi juri kër yi yoo xam ne seeni jëmm day wuute biir ak bitti seeni jikko wuute mu ne ña ragal yàlla dëgg ragal ci jaamam ñi mooy ña ko xam kon dafa wane ne doomu aadama dafa war def tafakkur maanaam xalaat lépp lu yàlla bind daf cee war di ca settantal xikam bi nekk ci biir di ca waaru ndax nee ñu ngëm gi nga xam ne dafa dikk te ci gannaaw méditation la ñëw moo gën a dëgër ngëm gi nga xam ne dafa ñëw badihatan nee ñu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam am na ab wóolute te booba kenn yónneegu ko ndax bi alquran di wax wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa li yakuna minal muqinin falamma janna alayhi lil ra'a ko man qala hadha rabbi bi nga xamee ne Ibrahima ci jamono ji mu juddoo dañu daan rey liir yi ngir xew-xew ba mu juddoo ñu denc ko ci xunt ba mu xàmmee tuuti ba mu njëkkee génn guddi la génn biddiw yi la xool moom la njëkk a gis ci asamaan ne lii de mooy sama borom biddiw ba mu gis mu gën a rëy mu ne kii de mooy sama borom ci leeru xolu yonent xam na ne am na ku ko moom am na ku ko sàkk ci leeru xolu yonent xamee na ci ne li ko sàkk lu leer la war a doon te rafet lu féete kaw lépp la ci gisam ci àdduna li ci gën a kawe mooy biddiw bi nga xamee ne toog na di xool biddiw bi di ko settantal ba biddiw bi suux mu ne ah man daal sopp ma yàlla ji suux kii du sama borom weeru fekk mu ne waaw kañ kii kon mooy sama borom weeru fekk mu waxee na mu waxee woon jant bi fenk mu ne waaw kay kii ëpp kii gën a leer kii mooy sama borom jant bi so mu ne ah man daal ki ma sàkk te moom ma bu ma gindiwul danaa réer kon ci xalaat yooyu nga xam ne moom la Ibrahima xalaate ba xam ne am na lu ko bind ba jox ko ay meloy mat la ko bind ba séenu ko fa mu ko séenu nga xam ne moo tax suñu borom ne wala qad aatinaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimina Ibrahima jox nañ ko ak njub bu njëkk maanaam ci waxtu ndawam te xam nañu fa mu jaar ak fan ko jaarale ci kaw wéet di xalaat mbiri suñu borom ba xam suñu borom xamee ci suñu borom ci settantal ulama yi dañoo wute ci ne ndax suñu borom mën nañ koo xam ci loo xam ne jaare wuñ ko ci li mu bind wala mën nañ koo xam mënuñu koo xam mukk lu dul jaare ko ci ñim bind am ci akabirul ulama yi ci awliya yi ñaar ñoo xam ne wute nañ ci gis-gis limaamul Ghazali nee na suñu borom mën nañ koo xam te bañ koo jaare ci mbindeef yi Muhyiddin Ibnu Arabi nee na suñu borom kenn mënu koo xam te jaare ko ci mbindeef yi xam nañ ni Muhyiddin Ibnu Arabi ku bari woon xam-xam la ndax nee na te suñu borom joxoon ay secret la ndax nee na wali yi nga xam ne suñu borom dafa leen a jox ci xam yàlla ci yëpp màggam bi loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy ruy yërmande suñu borom dabaatal leen ñu dellu dundaat mu ne ñooñu liñ ci amee day ilaahi du tabii man mi nga xam ne li ma ci yàlla jox tabii la buñ ci sompoon lu tuuti teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ruy te man yëngalu ma sax moom Muhyiddin Ibnu Arabi moomu moo ne suñu borom kenn mënu koo xam te jaari woo ko ci lim bind ci xalam ak settantal ak xalaat maanaam méditation xujjatul islam limaamul Ghazali ne suñu borom mën nañ koo xam te duñ jaare ci mbindeef yi
kenn ku ci nekk da nga am misaal kaw yoon sa yoon wa nga jaar Imaamul Xasaali xam ngeen ne dafa sikkoon lu jiitu Descartes moom moo jiitu Descartes ay siècle sikki sàkk bi mu sikki woon itam dafa ne woon gis na doomi nasaraan yi buñ juddoo ba màgg nekk nasaraan doomi yawut yi buñ juddoo màgg nekk yawut moom itam doomi jullit la ba mu juddoo màgg dafa nekk jullit ndax gis na ndeyam ak baayam ak ñi ko jàngal ak ñi ko yar ak dëkk bi mu nekk bépp ñu julli rek mu nekk jullit kon ñooy itam na mu def rek la ñuy def ana lan moo ko tegtal ne kon am na benn avantage ci ñoom ndax moom itam bu juddoo woon fa ñu juddoo day def ni ñu def mu daal di sikki sàkk léegi ban diine kon mooy diine bu wér gannaaw nit ki fa ko yàlla def mu juddoo fa rek la fa nekk lay xam ñooña lay topp kon moom amagul dara lu ko wóor mu dem ba di sikki sàkk sax ne moom nit fan lay xamee lu koy jox xam-xam ba mu xam ndax yàlla am na wala amul wala lii moo jub wala jubul mu ne déet ndax nit sax fu mu jëlee xam-xam mu ne xam-xam mu ngi njëkk a tàmbalee ci xawaas yi maanaam sens yi gis dégg maanaam fóon ba mu jeex mu ni sens yi nit ñi amee ñëpp day nax nit kon mënuñoo sukkandiku ci ñoom ba wane lu mu wax dëgg la ndax lanu xam ba mu wóor nu ba mu mën noo jëriñ ëllëg mooy xam-xam bi nga xam ne da nga koo mën a waat ni nga xamee ne fukk gën a bari ñett ba su adduna bépp dajaloo woon def kéemaan bu nekk pour bëgg laa gëmloo ne ñett moo gën a bari fukk du tax nga sikki sàkka ci mu ne loolu xam-xam bu wóoree noonu rek mooy bi jëriñ nit te mooy bi ko mën a sowee te man loolu awma ci dara mu ne nag kon man jaaxle naa ndax bu ñëpp ne ñoo ne ci dëgg te amul kenn koo xam ne kii du jàpp nga ne yow yaa ne ci dëgg ñi ci def ñëpp a ngi ci caaxaan kon lan moo mën a maa ngi ci dëgg man mu daal di gis ne kon nit ñi fu ñu jëlee xam-xam maanaam li ñuy gis lépp di jàpp ne li ñuy gis dëgg la sax wóorul ndax da nga romb ker mu taxaw nga àttana waat ne ker gi yokkuwul wàññikuwul dafa ne dégg waaye boo demee ba mu yàgg nga dellu si waat da nga gis ne ker gi weesu na fa mu ne woon kon gis ci boppam day nax nit te moo gën a dëgër ci li mën a wan nit ab lu mu xam mu ne itam waa guddi yi itam da ngay xool seen biddiw yi ci asamaan mu tuutee ne gërëm nga gëm ne lu tuuti la suuf ak ëpp te am nañu ay brahim handasiye yu ñu wéral ne benn bu ci nekk moo ëpp suuf si nangami yoon kon gis ana fan la wóore mu ne déedéet sax léegi doon naa nelaw tànk ma gis ne dem naa ci dëkk bu kéemaane bu rafet ma gis kër yu rafet gis ay tool yu rafet gis fa ay rafet-rafet yoo xam ne gëmoon naa ne lii lu am la waaye ba ma génnee ci aalam boobu maanaam génne ci aalamu nelaw dikk ci aalamul yaqati mooy aalamu yeewu gis naa ne yeewu fen loo na nelaw ba wane ne loola lépp dara du ca dëgg est-ce que amul beneen aalam boo xam ne bu ma fa demee dana fenloo damay dóor ci àdduna la fa nekk dafay gën a wóor ba ni nga xam ne yeewu gi ma yeewu la mu fenloo gént yi ma doon gént ndax amul mu ne tey ñàkk xam loolu tegtalewul ne loola amul mu ne nag loola kon fan laa ko mën a gisee fan laa mën a xamee dara lu ma tegtal ne am na beneen aalam boo xam ne moo gën a dëggoo dégg nga aalam état de veille mooy aalamul yàqu ci fii mu ngi mel ne ni état de veille gën a dëggoo dégg nga état de somme maanaam nelaw mu gis na ci alquran fu mu jiidee ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun am na fu alquran di waxee doomu aadama tolluwaay boo xam ne bu fa àggee dana ko ne léegi muru nañ ci raay ni la teewoon a gis dëgg léegi sa gis bi lu sore sori la tey Muhammad itam am na fu wax ne annaasu niyaamun fa idaa maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw bu ñu dee la ñuy yeewu kon nag am na beneen aalam boo xam ne bu ñu fa demee aalam boobu moo gën a wóor aalam bi ñu nekk yeewu ñi nga xamee ne aalam bi ñu nekk buñ ci nekkee tey yeewu moo gën a wóor buñ dee nelaw ci loolu nag la tàmbalee di gindiku ba nee na moom li ko delloo ci dëgg nee na bi nuurin qadafahu llaahu fi qalbihi leer boo xam ne yàlla daf ko sànni ci xolam kooku looloo tax mu ne kon nit mën na xam yàlla te du jaaree ci mbindeef yi kooku mboolem lu nekk ci mbindeef yi lu mu mën a xam gëstu ci xam-xam laajte na ba tàyyi def na xalaat ba tàyyi def na lu nekk te taxul mu gis dëgg ba mu soob suñu borom mu fab leeru ngëm sànni ko ci xolam mu dal di gëm ni nga xam ne noonu la Cheikh Briand waxe woon ne bi nga xam ne ñaari tàgge yooyu ndeyam ak sëram wala baayam bu kere ko mu dal di am ébranlement dal di gëm ci sax yi te amul benn tegtal wala benn ay brahim maanaam ay xalaat wala ay lay yu mu indi pour ne gëm na loolu dafa jékki-jékki rek dugg ci xolam naka noonu itam ñi nga xam ne ku mel ne Jean-Jacques Rousseau ak ñu bari ci ñoo xam ne seen gëm daf leen a dikkal noonu la Xasaali yi waxee Muhyiddin Ibn Arabi moom nee na kenn mënu la gëm te jaayewoo ci mbindeef yi ak ci seetantal ak xalaat ak jàng kooku mooy bi nga xamee ne génn na ci xalwaam yi te ne jëlee na ci xam-xam yoo xam ne ñii jàng mënuñu koo amee ci njàng fekk na Ibn Rushd mooy Averroès la ko tubaab yi wax benn philosophe la woon maanaam philosophe
boo xam ne ci arab yi jullit la woon nekkoon na ku bari xam-xam ku xam philosophe bàyyi Muhyiddin Ibnu Arabi xaritam la woon moom nag daana dégg Ibnu Arabi booba xale bu ndaw la bu am ñaar fukki at amagul sax mustaas amagul sikkim ñu di ko dégg bëgg koo gis bàyyi Ibnu Arabi yónni Ibnu Arabi ci Ibnu Rushd maanaam Ayros pour mu gis ko ngir ñu discuter waxtaan bu ñu ko gisee fekk na mu ngi toog di jàngale bu ñu ko séenee mu ñëw mu jóg dogale ko ne ko Ibnu Arabi mu ne ko mu ne ko waaw wala déet Ibnu Arabi ne ko waaw mu dal di ree mu ne ko déet mu dal di jàq dal di mer diggante waaw jooju ak déet jooju Ibnu Arabi ne ko diggante waaw ak déet ci la roo yi rote roo yu bari ci la ñu doon roosee di rot lan mooy maanaam waxtaan woowu bi nga xamee ne daf ne ko waaw wala déet mooy ministre daf koo laaj ne ko ndax jàng xam li yàlla wax ci alquran xam hadis yonent bi farlu jàng itam philosophie jëfandikoo sa xel ndax doy na pour mucc mën a mucc mu ne ko waaw ba noppi ne ko déedéet waaw ji lu ci jublu moo di loolu mën na tax nit ki mucc waaye mucc gëm nga xam ne mooy dëgg mucc mooy xam yàlla te xam yàlla dëgg da ngay def tafakkur dugg xelwa tarbiyewu jaar yoonu tasawuf soog a àgg ci yàlla dëgg moo tax mu ne ko déedéet bu ñu ko nee waaw nag mu di kontaan bi ñu ko nee déedéet moo am naqar mu ne ko nag diggante waaw jooju ak déet jooju ci la roo yu bari rote mooy suufi yi nga xam ne dañ leen a rey ci kaw wax yoo xam ne seen diggante seen borom la may yu leen seen borom may ak gis boo xam ne noonu la ñu gisee mbir yi ñu wax ko ahlu sharia ci gisee ne loolu faq sharia la te ñagub sharia la te loolu weddi wax yonent bi la te reye ca war ba ñu rey leen loolu mooy diggante waaw jooju ak déet jooju ci la roo yu bari rote kon ko ne nit ñi ci ay daraja yu bari dañu wuutantee ñii dañoo jaar ci ñii jaar ci kenn ku ci nekk ak la dëppoo sa ay mbir mu ni nag bi mu ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulamaa borom xam-xam yi dëgg rek ñooy ragal yàlla dëgg ragal gay waat kan mooy aalim boobu xam ne moom la suñu borom wax ne mooy gëm dëgg gëm mooy jox gëm yàlla dëgg xaqam ji nga xam ne moom la sàkku ci doomu aadama mu ne aalim boobu mooy ki xam li yàlla ak yonent bi wax ba noppi te xolam fu mu toll di féey ci xaqaa'iqi diine maanaam ci diine la lay dund ci lay noy ci lay waxtaan ci lay wëlbatiku ci lay dem ak a dikk ci la léppam féetale maanaam lépp mu ngi teewal xalaatu yàlla xalaatu ëllëg ci xolam fu mu toll rek di ko génn mukk ci xolam ak ci xelam ak ci ruuxam kooku mooy ki nga xam ne mooy jox yàlla xaqi ragal bi nga xam ne moom la doomu aadama war a def moom loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna maa yaqulu wala aarifu fawqa maa yaqulu aalim nag li muy wax àggu ca xam-xamama ca àgg waaye dara jaam àggu ca ndax daf lay wax waxi yonent di la wax waxi yàlla te dana la wax loo xam ne xaqiqa ba dëgg moom si boppam xamu ko daf koo nett rek ni ñu ko waxee ak ñi nga xam ne noonu lañ ko saraaxe bu waxee ko noonu aarif nag dafa wees foofu ba fa mu àgg fépp nag mën koo wax ndax benn du xaj ci bopp ki nga koy waxal wala buñ ko waxee dana ko teg ñeefar wala moom ci boppam lamiñam ak ci lamiñ yi nga xam ne moom la nàmp di ci wax mënu la am baat yoo xam ne mën na misaal dëgg xaqaayiq yi nekk ci xolam ba mu xamee ko na nga xam ne noonu la ko mën a waxee ndax loolu moo tax Seydina Aliyun Zeynul Abidina xam ne doomu Seydina Xuseyn la mu ne woon inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka du jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hada abu xasanin ila alxusayni wa awsa qablahu alxasana ya rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta miman yacbudu lwasana wala staxalla rijalu muslimuna dami yarawna aqbaha ma yaatun wa xasana sama xam-xam dëgg la ca gën a sell la ca gën a xóot dama koy nëbb ndax bu fi ma jaahil dégg ko di ci fitna wu mu di ko teg fitna ndax bari na përi xam-xam yoo xam ne bu ma ko wax feeñaloon daañu ne ma yow kat jaamukatu xërëm nga da ngay jaamu lu dul yàlla te kon borom xam-xam yi daañu daganal sama deret daañu ne reyewaat ci man te lu ma jëfe ci ni ma xam Ali ibn Abi Talib digaloon na ko Seydina Xasan te man itam maa ngi nii di ko jëfe gannaaw loolu itam xamal na ko Ousseynou mi nga xam ne mooy sama baay xam-xam boobu yàlla doon loo na ma ko ci moom ndax Seydina Aliou nee na dugal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ junni bunti xam-xam ubbi ko ci sama xol
giñ naa ci xaq li ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njeganaay danaa toog ci njeganaay la atte tawreet ci tawreet atte waa linjiil ci linjiil atte waa zabur ci zabur atte waa alquran ji ci alquran ji giñ naa ne su ma suñ borom mayoon ndigal fatihatul kitaab bi rek danaa ci sharaa téere yoo xam ne dana diis ñeen fukki gëléem mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko bind ci téere te yoon wi nit ki di jaar ba am ko mooy ñu jaar ci yoonu tasawuf awliya yi la ko suñu borom di dencal mooy xam-xam boobu nga xam ne yàlla daf koo gardeel ñi mu sopp ñi nga xam ne jaar nañu yu aw yoonam moo tax mu ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana gaa ñi nga xam ne jihaar nañu dëgg-dëgg jihaar ci sama yoon danaa leen jubale ci sama ay ngir jihaar jooju nag mooy jihaadul akbar ndax ñaari jihaar am jihaar ju mag ak jihaar ju ndaw